asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñi ngi amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laata boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waa sëñ bi ci suñu commentaire daa am ku doon laaj wàllum xale bu yéex a wax lan moo koy waral ak loo leen ci mën a may laata boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii da doon laaj wàllum xale bu yéex a wax loolu leen ci mën a baaxee. waaw xale bu yéex a wax nag yi koy waral dafa bari te léeg-léeg ndeysaan nit am doomam doom ja tëw a wax fekk la ko téye ak la teel ko xale bi lu ndaw la tey nag dina am yoo xam ne dinaa ko ci may ñëpp mën koo jël jëfandikoo. mag ñi sax am na ci boo xam ne dañ ne képp ku ko naan doo jur luy muuma waaw moo tax lépp mu ngi ci alxuraan kon yooyee nit ki dafay baax loolu mu jël ko di ko jëfandikoo. tey jii ku suñu borom dogal nga am doom yàlla dogal waxam yéex lool mag ñi dañ daan jël bopp seko yi jooy bopp bi la ñuy jël takkal ko xale bi incha allahu taala dañ koy ëw takkal ko ci baat incha allah xale boobu dana gaaw a wax bu amee jafe-jafe wax it yàgg-yàgg ci wax lay jëm. am na it ñoo xam ne dañuy bind rabbi sarax lii sadri wa yassir lii amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli dañ koy bind ut ak suufu janj goo xam ni comme genre dafa am janj yoo xam ne dafa am lu fa dëkk. am janj yoo xam ne dara du fa sax. waaw comme kekk lay mel noonu ci àll bi bu nekkee rëbb yi boo leen ko expliqué danañ ko xam. suuf kepp lay doon boo xam ne comme nan du fay dara du ci nekk. dégg nga suuf soosu noonu ñu jël ko boolee kook loolee gàllandikool koo xale bi raxas ci baat bi incha allahu taala dana wax te ay kàllaamaam dafay doon kàllaama yoo xam ni na laa la ko mën a misaale dafay séduisant moom la tubaab di wax mooy dafay doon kàllaama yoo xam ni tey bu koy génnee daf koy génnee ak melo moo xam ne day mu taare tey ku ko dégg da ngay am envie dégluwaat ko. tax dañ koy bàyyi xel daal. jërëjëf te waxam day neex même ñi def kii nu mu tuddati examen wala def oral koo ko ci defal day am ndax buy wax mooy day mel ni tur yi day ñëw naan ko wax ma waaw ndax yombal wax gi ko yàlla di defal nit kuy waxtaan sax nii wala jàngkat loolee bu ko faral di raxasee baatam di ci gàllandiku buy waxtaan wala buy wax ci jàng nit ñi dañ koy xool ba moom sax dafay jaaxle te baatam fu mu àddoo ñëpp yëngatu waaw dégg nga moo tax yooyee dafa jara xam bu fexee suñu borom mi dogal tey jii xale bi am jafe-jafe ji lool daan nañ jëli làmmiñu bëy waaw laxas ko daal di koy ëyee mooso bu weex waaye da ngay fexe nga ëyee ko mooso bu weex xale bi di ko yendal ci baatam incha allahu rabbi doo ko def ñetti fan yoo xam ne xale bi waxu bu fekkee naruta doon muuma waaw léeg-léeg yéex a wax ci du yéex a wax waaye nara doon muuma la dégg nga am muuma yoo xam ne dañuy dégg waaye mënu wax dégg nga dafa am dégg nga am nag ñoo xam ne tey dañuy dégg duñ wax kooku muuma complet la dégg nga waaw mag ñi daan nañ bind wa fawwidu amriya inna allaha illallahi basirun bil ibadi yi mag ñi daan nañ ko bind buñ ko bindee jin bind ko 114 naan ko loolu ni muy defee kii si nit doo jur doom joo xam ne benn yoon bu jigéen ji ëmbee nga jox ko mu naan ko doom ji mu jur buy waxtaan ñëpp naan ko kaay te xale bi day yeewu xale bu man wax lay doon waaye nag ku am bopp lay doon bu xale bi du nekkoon di commerce wala muy def yu ni mel fu mu fekk moroomam nii rek dañ la ñuy duma joggi dem dégg nga loolu képp ku ko def même sa doom bu ëmbee sax nga daal di bàyyi ba mu kii ba sa jabar bu ëmbee nga bàyyi ba mu kii tëdd nga daal di jël sa loxo tay joor teg ko fa jàng ci aaya jooju 114 fois incha allah du jur luy làgg ti du jur loo xam ne dana tas sa yaakaar doom yoo xam ne day dem ba commencé mag di def lu jubari te loolu dafa jar a xam parce que léeg-léeg nga gis kilifa mu doon kilifa gu mag am doom joo xam ne daanaka da koy doyadal dégg nga doonte sax kilifa kenn mënu koo doyadal dégg nga jërëjëf dafa doy waar mag ñi daan nañ ko def ci jalal bu fekkee dañoo am seen doom seen soxna dafa ëmb nit jël biir bi teg seen loxo jàng jalal 111 ñaan ci yàlla bu xale bi tas sama yaakaar ci zahiratan wa baatinatan du toroxal seen waajur du doon koo xam day tas yaakaar te buy jàng lépp xale bi day ànd ak dal
te day doon ko am kilifa ku la nangoo def kilifa dégg nga te biir boobu it mag ñi nee nañ biir boo ko jàng soxna soo am nga jàng ko ci biiram biir boobu dana la ëmbal te njaboot gëm lay jural dana am barke kon yooyu jar na xam bu baax a baax a baax a baax boo wutee sungufu tool reeno tool lu doy waar la sax tey jii nga jël ko jigéen ëmb nga daal di koy jël def ko sunguf mu sangatu ci galax ndiku ci incha allahu taala kooku du la jural doom ju làgg du la jurali doom joo xam ni rab da cay laxasu wala yu ni mel déedéet du ci am te xale boobu ay problème mu wax wala problème mu dégg du ko amee te même bu fekkee ki nga xam ne tey doom ju mu jur rek bopp bi day mel ni lu nawee wala yu ni mel noonu mës naa ci am cas loolu laa ko fajee woon dégg nga heure bu amee doom daal moom ay boppam normal na bopp maamam seen bopp yëpp moom normal na mais xale moom daal ay doom jërëjëf moom daal boo doom ju mu am problème mu bopp bopp bi day jëkk saay gudd wala jëkk saay rëy lool te jëkkër ji it amul famille problème bu yàggee rek bu nekkee ki nga nekk comprendre mën a foog dangay mooy wala yu ni mel fekk demee wut noonu dégg bëri sax am na day jàpp ay rab la wala dara jeex na rab ba koy def da koy néewit tey jawalatul kamaan nit tooñ la nii rek am na adat boo xam ne boo ko ci rëkkee bopp bee néewi waaw boobu yemut ak dara dégg nga te bopp dafa doy waar bopp dafa doy waar benn waaye mës naa ko wax mu daal di xam nga kolu jinax mu kol benn jinax mu jël jinax ji di ko rey ba nga ko reyee ba pare teg noonu ma ne ko lii rek nga ci xam de mooy sax xam-xam ak gàtt mbaa xam nga ni génnu jinax day ubbi wërsëg waaw bopp jinax nii tey ku amee rab xam nga dafa yomb jinax dafa yomb tey mëntu koy wax sax mu ne nit ki ne waaye jinax lu man fekk xamul nii nit waa doy waar bopp jinax nii ku amee rab rek nii nga daggal ko que nii takk amul mu koy boole bu la neex nga def si laxa jaaku waaye yooyu ay takkal la rek jaru ko ci mu takk ko rek rab bi da koy bàyyi bopp jinax kase te jinax xoolal ni mu ñàkkee sax geenu jinax tey jii boo ko jëlee def ko téere përëg wala mooy bii nekk fii dégg nga waaw nga takk ko sa përëg maanaam përëg wala moom maa ngi koy jaawale pour nga takk ko sa përëg rek loolu da ngay ubbeeku da ngay am wërsëg gu yaatu te geenu jinax kase la dégg nga moo tax tey mala yi dafa doy waar benn waaye maa ngi ko doon wax ma ne ko ma fekk ma defal ko askaalu ram lii ñii ciy waxtaan ma ne ko lii de boo mënoon a am karawu kaña nga boole ko ci wala der bi da nga ubbeeku bu baax dégg nga am na ci yoo xam tey boo ko bindee ba pare daf koy boole karawu fas bu ko takkee day am wërsëg te day ubbeeku ba ci porte kele yi nii ibbi nii caabi am na téere yoo xam ne boo ko ci defee nii tax ko xam-xam te lay yomb dañ lay jox ay xam man jour bi ma ko defee xam nga man moom daanaka gaaw gëm dara yomb ma def ko ci toog fii sama benn waay woo ma ku baax ñuy waxtaan mu ne ma man de Aliou lii moo taxoon ma wala wax ma secret bu doy waar sax loolu tey bu ñu fekkee kër dañ faa suy liggéey dañ faa def liggéey suul boo jëlee loolu nga suy ko fa liggéey bi day génn bu dee bénjën day génn bu dee bopp dañ génn lu ñu fa mën a def day génn am ñoo xam ne bopp xaj dañ leen suul rek seen biir kër te xamuñ ko ñu nekk si kër gi di dellu ginnaaw rek di dellu ginnaaw xaaj loo dëgër fit bu la bettee ne la mbaw nga yëg ko sa biir yaram lay ndax mbowam dafay mel ni lu laat sa biir xol yàllaa ko may loolu dégg nga waaw ndax bu yooxoo yuuxub kalaame la gis nga ni bopp bi mënee maye bayre noonee la mën a yàqalee doomi aadama tey am na lu ñuy jël lu yomb ci xas bala liggéeyal ko nit ki def ko ci bopp xaj suul ko buñ ko suulee nit kooku dootul baax ci àdduna fu mu dugg ñu doyee daal waaye nag tey jii am na yoo xam ne tey buñ ko defalee artiste def ko bërëb bu siiw ñu wut juróom-ñaari perkal laxas ko ci bopp xaj bi xool bërëb bu siiw boo xam ne comme tey nga naan ngay wax benn dëkk daal dëkk bu siiw tey nga jël benn dëkk boo xam ne tout le temps nit ñi dañ koy tudd yow leer na leen dafa siiw nga dem ba foofu wala Tansine wala Sall wala fenn foo xam ne dafa siiw nga dem ko fu nga suul ko artiste bi dana raw barab boobu fu mu mën a nekk ci àdduna nit ñi danañ ko xam te dana siiw ba mu jaar te bërëb boobu saa su yëngoo day mel wala ñu organiser fa tar ba loolu di waaj a xew day mel ni moom rek a fi nekk ci àdduna bi wala loolu te bopp xaj boobu tey jii bu suñu borom dogalee nit ki ñu woo ko police nga jël ko rek xooj ko ci ndox mu sangu ci bu àggee ñu bàyyi ko ak lu mën a xew nag bu rayoon nit sax dañ koy bàyyi ngeen jéggal ma ci kàddu ndax loolu du lu ñu war a jàngale publiquement dégg nga yax ba gën a garaawati moo tax xam mala yi mu gën a am importance sama am sama benn téere day sax sama benn gone ñi ci waxtaan mu ne téere bi seulement nii la ma ne ko waaw nga bàyyil ma ko foofu tegal ma ko foofu man am na nit ñoo xam ne man léegi damaa amatul temps di tontu waaw naan ay seulement ni di confirmer lii dafay nekkoon laata mag ñi dajale ko def koy këyit ay der la woon léegi ñu dajale ko def koy këyit
waaw léegi nga jël yow li nga xam ne mooy xam-xam bi lay jëriñ di ko saboté ka salte loolu dafay nekkoon yàgg mala yi yàlla dafa nekk ci ñoom barke muy xaj ba di muus ba di mbaamu sax xuux ba am na yoo xam ne dëgg la jullit war koo jëfandikoo waaye fi problème di toll moo tax nit ki yow defoo lu bon jëloo traite jàmbur defoo dara loo xam daanaka rayoo sonaloo kenn yow li nga def mooy wàllum da nga jël ci mala def te la nga def nit ki moo nekk xat-xat bu fa toll rek dégg nga kon yooyee yàlla nañ ci yàlla defal barke te def si jàmm ak tawfeex kon xam-xam li am solo mooy na ngay jëfandikoo loo xam ne génn si diini kon yu mel lépp lu séq mbaa wax mën ngaa bàyyi mais xaj yàlla dafa def si moom barke waaw nopp bi da ngay gis mag ñi dañuy bind tabat yaa ibbi mi yëpp dugal ci kañu bëgg a nopp woo xaj bi bu nekkee anta la tudd ñu ne ko anta xaj bi jug rek ñu jox bu nekkee fa móodu la ñuy nopp ñu ne móodu xaj bi tourné rek ñu jox ko xaj bi lekk móodu nañ woowee xaj bi mu wuyoo noonu lay gaawee waaye boo woowee xaj bi wuyu boo ko joxee ak zéro ya yooyu mag ñee ko def mala yi dañoo bañ njëriñ kon yàlla barkeel def tawfeex ak xéewal mucc ko ànd ak ma jërëjëf muccal ma waaw kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo ci lu am solo loolu ñu sëriñ bi indiloon tey ci wàllum xale bu yéex a wax di leen fàttaliwaat numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon